moom sëñ Mbacke Ndiaye doon wax nii ñoom dañoo teel a màgget nguur goo xam ne ko ba màgget wallahi azim xamoon ngeen suñu xaalis boobu de man na leen téye ay at rek waaye bu leen bàyyee ba genn yi commencé dugg comme biir yi commencé rëy ak ji dugg ak yooyu ñoom ñëpp ay soppeeku sëñ Mbacke naa def njaay te njaay surtout la joon njaay naka njaboot gi ba kenn wëppul am nga 2 minutes sa temps sëñ Mbacke Njaay am nga wallahi agi merci beaucoup sëñ Mbacke yow de ci caaxaan képp nga ne bi ma la déggee nga ne Macky Sall bu nekkoon ci ay bu def bokk ci élection yooyu noonu ci nekkee candidat ci zone gisoo lu koy tere jaay maam élection yi mu bokk gisoo lu ko ciy teree gañe kay gis nga ko maanaam Macky Sall li ko teree gañe bu nekk mu kii zone yi gay wallaay agim li ko teree gañe waaye nag yéen gëw ma sax gis ngeen ko ndax benn rek maam rey gi mu doon rey nit yi opération bi fi amoon yéen daa mel ni da ngeen a lànkoon ne gisu leen ko loolu nag moo koy teree gañe daa rek mën na koo gis mën leen koo gis dinaa la citeel li nga xam ne nee nga gisoo ko te mu koy teree nekk sax candidat waxuma nag gagné élection moom laa lay citeel nga gis ko nga xam ko benn 87 personnes 86 man maa compté loolu laa compté woon 86 personnes yoo xam ne ñoo daanu ci ci magistère u Macky Sall seen magistère sax ci nga bokk di yaa ngi woon ci biir tax nga ci ripp doom 86 personnes bu fekkee da nga yaakaar ne lu waa zone yi di banaliser la wala lu ñuy ñàkkal fayda la ba tax ñuy jiite Macky Sall yaa ngi nax sa bopp wala boog li ngay wax xamoo ci dara doom bu leen fàtte ne zone yi gee léegi ni daaw xaw ma daaw géej fa la sénégalais yi demoon taxaw buntu zone yi di manifester ndax Macky Sall ak ñaawte fi muy def jël ay joto def ko ay écran plat écran géant 3 boor yépp ñu fay projeter le film des horreurs de Macky Sall loolu yow gisoo ko ñun gis nañ ko maanaam li koy teree bokk ñun gis nañ ko zone yi gis na ko xam la yow nag ko ñëwee yàlla nga xam nga amul élection yi fi yomb yëpp amul Macky Sall bokkul yëpp la bokk ñaari élection yi jàll APR da ngeen a bokk ngeen na élection yi ngeen bokk gañe ko du dëgg ngeen ne bu bokkee ci man mi ngi woon au cœur des élections présidentielles yi bokk campagne nag def na ci li mën lépp investir na ci ay milliards jaraloon na ko lu ne te gañewul fépp fu ñu leen gëm la woon da ngeen koy gañe da ngeen koo perdre ba jullootu ngeen ñëwati jël Benno Bokk Yaakaar gii ànd ak i alliés ngeen bëri lool législatif gii ñu làppale waat leen ba ngeen nooy nepp bu bokkaatee ay élections yi la muy wax ba gañe gisuma ko maanaam mooy nit ki nga xam ne tekkeetul dara ci àdduna bi loolu na daa ngeen ne mënu leen koo gis da nga ne lu koy tere gisuma ko ñun ñoo ko gis xam nga droit de l'homme ak yellaafu doomu aadama amul Macky Sall kenn ci Sénégal kum ak maanaam kum jox sa ak sa yelleef en tant que doomu aadama loolu yaakaar nga ne zone yi lu mu banaliser la moo tax ma la sëñ Mbacke Ndiaye ci caaxaan képp nga nekk sëñ bi demoon naafila ji maam yow ci bopp bi yaa war dem toog te naafila ji fii ne nii ab paa ngay nuróol wallaay agim demal nga toog ci sijaade yi nga naafila ji te xam ne bu dee yaakaar nga ne yaa ngi wax xam-xam yaa ngi nax sa bopp waxu xam-xam li ngay wax du xam-xam tàmm ngeen nag fu ngeen jigee fu leen caméra yi tiimee ngeen xoggali ko guddal seen nopp ak seen mbagg naan oui je pense que yaakaar na yéen a ngi wax xam-xam li ngay wax du xam-xam ay gono yi ndaw ñoo koy dajji teg ne bàyyi sa caaxaan yi nga nekk sénégalais yi ngeen doon fawee loolu jeex na beneen bi topp nga ne yaay
dangaa dugg ci kii dugg ñu jox la xaalis kët Ablaye Wade génn reetaan jàpp seen loxo bi daan leen kaay la jàpp na ñaar sàcc an kay ñaar sàcc la jàpp kay loo yaakaar ku ne ba ne yaakaar dam laa jàpp walla asim ñaari sàcc la jàpp da cee teg coon ca kay fexe ba kaf fo ree kër yi fi jàll waaye ñaari sàcc la jàpp waaw da yaakaar ne ger sàcc sax ko gën ay gerkat des corrompus et corrupteurs wallaay agib un voleur vaut 1000 fois mieux que lii mooy dëgg sëñ Mbacke Ndiaye ci caaxaan képp nga ne waaw bi ci des nag mooy sëñ Mbacke bàyyil kele doy bi fu ma yemati woon sax ma ne nga ba kele doy bi gis na moom léegi yaa ngi cokkaas ak kobos gone yii di waa Pastef xam naa ne nag du ñàkk ne ni ma la gisee daf mel ne Macky Sall dangaa bokk ci mu yónni xam nga fan yii xam na ne yónni woon na fi si rési mu ñëw gone yi kuccal ko mu dellu du ñàkk na Macky dalaa yónni waaye nag danga am loo wax lu am solo te donc bi nga waxee ne gisoo lu koy teree bokk dangaa contribuer sa bopp ndax danga indi exemple ci baat banques africaines de développement gii nga xam nga danga ne ki nga xam ne si moo ko gagné kat seen réew dañ koo jël loge ko présidence boole ko kàngam yëpp jox ko tous les moyens tous les outils pour mu gagné naka ngay jëlee loolu référence te nga xam ne ñun suñ réew mii Diomaye ak Sonko yabuñ ñu yab bu ñuy jëlee Macky Sall maanaam di ko jox les moyens pour mu gagné jeunes nga ñëw maanaam waxee maanaam xam naa daa mel da ngeen a xaw a amee Alzheimer wala daal da ngeen a xaw a mel ne ku départ léegi du ñàkk ne da ngeen a départ yaa ko wax dañ ne baat dëgg gi rek il faut avant ñu koy gagné dañoo jël seen doom réew moom du ko yóbbu ko palais présidence jox ko tous les moyens jox ko kàngam yi war yëpp ñu def ci li ci war lépp mu leer la ne ñun duñ ko defal Macky Sall kon kay gis nga li tax du gagné dangaa lànk ñu wax nga naan gisuma lu koy teree gañ ankay gis nga ko da ngay dof lu fan yii nag moom jóg ngeen pour orienter débat yi ci moom bu ñàkk ne da leen a yónni waaye bàyyi boo ngeen doogaat Macky Sall mënul waxati maanaam nit ki na assumer responsabilité li muy def ba tax àdduna bi dootu fi jar dara moo ko defal boppam kenn seexu ko lengom kenn seexalu ko lem bu mu koy def moo yàq boppam moo détruire boppam moo def boppam un diable moo def boppam un monstre moo def boppam ki yées ci président yi am ci àdduna bi dictature yi ngay jégg sax ñu naan ñu ngi rey seen doomi réew rey dañ 5-20 ak nangam ñoo ko tane ndax ñooñu dañoo woote ak dictature woote ak mën nañoo rey dara liñ fekk moom ci réewum démocratie la nekk ñu jox ko lépp joxaat ko mais ko jàmm ju mat sëkk nag mu jóg bëgg toroxal ay nit ñu jël ko faxas toroxal nañu nag moom toroxal nañu ban ñu toog ñun Sénégalais piller suñuy ressources jaay suñu réew surfacturation corruption lépp jàll la ñëw li ñu war fi ñu waroon a yegg maanaam 10e ba tollu ñu fa en ce moment parce que juste il est passé par là par accident il est un président par accident loolu lañ ko considéré ñun il est le pire président de toute l'Afrique waaw bu dee moo la yónni woon nekk duñ ko defal dara luy tax mu gañe zone yi te it li koy teree nekk candidat sax ñun gis nañ ko waxuma la nag naan lay gañe yaa ko nangu gis day bët baaxul tàkkali weer